boo ko waxee rek daanu lépp lu génn ci ñaari bunti doomu aadama yi ci suuf wax kay yi ci suuf sobe la ba mu des man yi xam nga ñoom seen problème ñu bari dañ cee yeewut maanaam li arab na xaalif tuxraf soo bëgg ñoo xam la da ngay wóoteeg li fi nekk rek waaw su ko defee nit ñi bàyyi na xel naa waa ci li mu wax gis naa temps yi Omar Sall xaw ma dem xaw bëkk démb benn vidéo bu ñu wax naan xaw ma ko bàyyi sama àllaahu liman hamidah ak benn allahu akbar dangaa war a sujjóot xabla salaam ak yooyu mu koy wax gars yi di ko tasaare fekk ñoom yooyu lañ ci bëgg dañuy bëgg maanaam nit ñi di commentaire seen i wax fekk ñoom dara ñuru leen lu rek wane li fi nekk daal du xam-xam ñoo indi lu bees te fekk na li ñuy wax fekk nit ñi xam nañ ko gis nañ ko ci yenn mazhab ñoom mazhab Hanaabila lañ gën a sukkandikoo seen i wax yu bari foofu lañ koy jëlee waaw ñoom nag dañuy bëgg wax ne maanaam bëgg a daj li fi nekk bëgg a samp seen jeune mazhab moo leen ci xiir ak bëgg la ñu déglu leen loolu rek la waaw ñaar yooyu la bëgg la ñu déglu leen ak bëgg a daj li fi nekk bëgg a wutal nit ñi ndax boo dikkee di wax li nit ñi wax kenn doo déglu waaye nag boo indi lu bees tàq ci diina ji nag lu ñu déggutoon fekk nekkul lu bees waaye ci ñi dégg te jànguñu lay nekk lu bees waaw su ko defee nag ñu indi naan sama dalil moo nekk nii sama langam-langam ñoo nekk nii loolu rek moo la ñor xam nga nag wa maa umiru illaa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin ay boobu lu jar a taxaw la yàlla dana diggaluwuma leen lu dul ngeen jaamu yàlla sellal jaamu gi sellal la mag ñi rawee ñëpp sellal waaw ak a jafe sëriñ bi sellal la rawee ñëpp sellal mooy lan mooy def te yàlla tax defoo ngir bëgg ku la dégg bëggoo ko tagg defoo ngir wax ne li fi nekk doxut déedéet yow da ngay yàlla kese moo tax ngay def ak a jafe loolu nag la sëñ bi rawee ñëpp loolu la mag ñu baax ñi rawee ñëpp lan doon def yàlla tax ñoom defuñu woon rek ngir contre rek bëgg fee sampoog yooyu tax doon ñuy def déedéet annaasu kulluhum halka ilal aalimuun wal aalimuuna kulluhum halka ilal aamiluun wal aamiluuna kulluhum halka ilal muxlisuun wal muxlisuuna ala xatar waaw hadiisul qudsi la ñu ne doomu aadama yëpp alku nañu ba mu des boroom xam-xam yi waaye boroom xam-xam yëpp alku nañu ba mu des ñi nga xam ne la ñu xam nag ñoo ngi koy jëfee waaw mu ne ñi nga xam ne nag ñoo ngi jëfe la ñu xam ñoom itam ñoo ngi ci alkane ba mu des ñay sellal te ñay sellal sax ñoo ngi ci danger waaw ñoo ngi ca danger ndax ñoo ngi ci weeru koor li fekk jant soowut juubu mun te wees wala juubu weesoogut boog waaw loolu mooy danger sellal waaw ñii nag la yàlla baal ñu bari ci ñoom sellaluñu bëgg gis leen maag bëgg maa fi nekk rek ñoo tax ñuy def waaw. wax nag lu xaw a yaatu ndax masala bi jiitu woon na ay jamono ñu gëstu woon ci gëstu bu xaw a yaatu muy boobu docteur Lo moom di wax ci mbirum man yi banaan xam naa dana doon mbetteel ci ñu bari waaw loolu de moo waroon a jubbanti sax nag ndax diine moom loolu nag yi ma ko daan tàqi bi yëpp ci ay fatawaam daanaa ci wax lu mel noonu waaye de man de maa ngi koy yalwaan fekkee jot na sama kàddu gi maa ngi koy yalwaan di ko ñaan muy dikrul xilaaf bu ko neexee ma tarjeex masala boo xam dafa masalatun ijtihadiyatun xilaafiyya maanaam masala ijtihadiyya ba noppi ulama yi wuute ci ay waay li waccillahi taala maa ngi koy ñaan nay tudd aqwaal yi ci am te askanoo ci al aimatul mu'tabarun yi comme al madahibul arbaa loolu dana dimbali nit ñi lool seen fiq gën a bari dana dimbali nit ñi ci yaatu dënn ban mën a xajoo xilaaf wax dëgg ndax nusuus yi moom yàlla def na wuute amu ci tarjiixit ku ne sañ na ko boo demee ci at tahqiq fi masaayilil xilaaf bu Ibnul Jawzi Abul Faraj bu may fàttali ko koy tahqiq ba mu ko kañee ba noppi daa wax ne waaye daa am taxassub ndax day def masala bu muy tudd da cay jiital ra'yu mazhabam muy mazhabu imam Ahmad bu Hanbal bu noppee indi ci
aara ul muxaalifin yi ak seeni adilla daal di naqd nag seeni adilla ci càmbar ko daal di tarjih dalilam moom waa ji tuddi loolu taxasub man doon wax dëgg yàlla du taxasub ab aalim daal fekkee daa am ñu lay déglu te ngay wax ci bii ab mel ne bii ab Sénégal bii ci niñ mel mu wér la ne am nañu yàlla nattu ci yow rek la ñuy déglu man bu ma sañoon masala booy tudd nga tudd ci ab xilaaf bu te amee nga wax ko la waaja waxoon nag ne walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabara illa xilaafun lahu xadun min an-nadari du xilaaf bu dikkee dikkee ixtibaar waaye xilaaf boo xam ne lahu shay'un min al wajaha mooy am na wëccu daal la ma jàpp ne la yàlla moo ñu tudd ko ngir ka jàppoon ra'yu booba bu gisee sa ra'yu bi it du ko jaaxal daal waaye ñi ñu tuddee borom xam-xam lee rek ñooy gàll nañ ko diine te duñ ko yëg ñooy dóorante ay sikkim di ko faste te duñ ko yëg waaw ndax bu fekkee tey nit ki daa juree Sénégal gi mu wér la ne yow lim jot a jàng te lépp alkutubul maalikiyya képp lay jàng te xëy na fii niñ baaxoo jànge baaxoowuñ comme tey fu mel ne Mauritanie yi jànge nga xam ne mazhab Maalik lañ lay jàng waaye am na fa bu fa sa niveau àggee daanaka fiqhul muqaarana ngay jàng masala bu mu doon la ci ñëw ci yeneen aara yeneen awju yeneen kii gis-gis ci ay borom xam-xam dañ la koy tudd léegi nag bu fekkee fii duñ jànge noonu téere Maalik yi sukkandiku te yëpp li ñu saxal mooy mani yu sobe la boo bëggee di indi beneen fatwa fi loo xam ne danga koy binaa ci kaw mazhab Imaam Ahmadu Hanbal ak ni fi mazhab boobu tumuraanke woon ci ndoorte wax dëgg yàlla bu nit ñi juyoo ci kaw ay xalaat day mel ne la ko sas yow la bu nit ñi juyoo seen wàllu diine day mel ne la ko sas am nga ca wàccuwaay bu rëy moo tax ma bëggoon daal nit ki buy wax masala wax dëgg yàlla la ci am ci ay xilaafaat mu di ko tudd fekkoon nag da ngay fatwa koo xam ne moom yéenu neen rek la nii xëy na te nga xam ne xam na yow la soxla xam sa wiccatu nazar ci masala sànq ba nga xamante lii laa jàpp waaw loolu daal yàlla na waaye bu fekkee da ngay wax luy dem ci penc bi moom te mu wér ne waa penc bi li ngay wax nii gan lay doon ci ñoom te lañ jàppoon ne jàppuwaay la wax dëgg yàlla maa jàpp ne la yàlla mooy nga leeral ko tudd ko mu leer naa ñi loolu daal laa jàppoon ne mooy li gën léegi nag sama kii ci masala bi dafa am ay xilaafaat ñeenti wax da cee am daa mi jàpp ne man yi sobe la am yu jàpp ne mani taahir la même mazhab Imaam Ahmad bii nga xam moom lay binaa sax Ahmad dafa am ñaari riwaay ci masala bi riwaay bi gën di mashhur ci masala bi mooy mani taahir la waaye am na riwaay boo dafa dëpp ak Maalik ci ne mani sobe la ginnaaw nag kenn ci boppam moom la ay waxam di safaanoo ci benn masala rawatina ñaari imam wala ñetti ay imma wala ñeenti ay imma moo tax yooyu daal jàpp naa mën naa gën a simple bu demee attaaqi fi masaa'il xilaaf bu Ibnul Jawzi bi mu ne masala daa ne maniyul aadami wa ma yukal laxmuhu la yaa di nga taahir la maanaam maniyu bu jóge ci doomu aadama ak lépp lu dagana lekk lu laab la ci gisuñu Imaam Ahmad bu see ci gisuñu Abi Xanifa sobe la waaye fark mën na koo laabal mooy nga garaate ko ak sa we xeet ko ak dara daal mën na koo laabal bu fekkee daa wow bu tooyee nga raxas ko bu dee ci ngirum Malik moom dafa jàpp ne sobe la boowee ak bu tooyee lépp dañ ko war a raxas boo ci ngirum Shafi'i dafa jàpp ne man yi taaxir la lu laab la boowee ak bu tooyee lépp jërul raxas jërul fark xanaa nga raxas ko rek ijaata faaxasa mooy fekkee ijaata faaxasa mu fekkee dafa ñaaw ab gàkk ab taas ci kaw yére bu ko gis xam ko boobaa nga fark ko wala nga raxas ko waaye moom lim jàpp mooy fark gi raxas gi ak fark gi benn du ci sax mustahab daanaka ci ni mu ko bëgg a waxee bu dee ci ngirum Saafi wax yooyu moo ci am ci man yi léegi nag li ma ci xaw a métti rek mooy ñi nga xamee ne ñi ne dagan na ñi ne laab na dañoo di seeni adilla muy ay xadis yooyu Ibnul Jawzi ci boppam indi na jati xadis daa di critiquer ñaar yi wala lu ko ëpp sax indi na ñetti xadis waaye am na yu ci critiquer bi mu ci gën a saxal rek mooy xadisu fark boobu mu ñëw ci Sayyidatuna Aysa ak waajooju gan googu moomoon gan gi fanaan tey suba gént bi mu géntee daal di raxas yére ba yooyu sax am na ñaari riwaaye boo demee ci Aridatul Ahwazi sharhu Tirmidhi Abubakar ibnul Arabi wax na ci ay wax ndax boo xoolee day mel ne riwaaye bi li mu indi mooy waa ji daa gént waaye dara jot caa taq Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha ne ko ndax gis nga ne bu ci dara taxoon sax da nga ko war a raxas laaj ko laaju weddi
waa ji ne ceel mu ne ko man day daana taq ci mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma di ko fark ak sama wex mooy bu woowee ma di ko garaate xeet ko ak sama wex pour ñuy jàng tey gëstu nag lii ku ci dem ci Aalil Ahwazi boobu ma wax sànq bu Ibnu Arabi càmbar na ko càmbar gu am solo gu am solo sax nag waaye daal li leer ba leer mooy man yi moom wax dëgg masalatun xilaafiya la masala bu yaatu la ci mazahib bi Ibnu Arabi am na ci ñeenti wax moom la ci indi muy loo xam ne daal la ci nett rek mooy ñàkk gi tudd xilaaf ndax it ni nga xamee ne noonu la xanaabil ak shafiiya dëppoo ci ne laab na teg ko ci xadis maalikee mi ne najis la it ci xadis la ko teg mooy itam ndax ñoom bu fekkee tey dañoo jàpp ne xadis boobu mu wax sonk ne waru bu ma faraktuhu min sawbi rasulillah sallallahu alayhi wasallam bi asaabihi googu sayyidatu Aisha sax muy xadis bu wér Tirmisi andi ko dajaa teg hada xadisun xasanun saxiix boo demee ko ci fekk bi Aisha ne li ma afsada alayna sawbana waaw ki ñu abaloon yére moom wax mu tooyal ko innama kaana yakfihi an yafrukahu bi asaabihi doyoon na sëkk mu bàyyi ba woore mu garaate ko ci ay weyam ndax rubama faraktu min sawbi rasulillah daa naa ko xeet ci mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci taqee waaw ñu ne loolu nag waxu lu bari ci saxaaba yi ak taabi'un yi ak leen ci fuqahaa yi ku mel ne Sufyaan Sawri loolu lay waxam Shaafi'i Ahmad ibn Hanbal Isaaqa ibn Rahawayhi ñoom ñëpp loolu lañ wax waaye ba tey bii nga xam ne moo la Maalik jàpp it jamaa am na ñoo xam ne wax nañ ko te am nañ xadis bi ñoom ba tey Tirmisi moo ko indi est-ce que du moo topp sax ci xadis boobu moo waxoon sànq ndax xadis ba dem waxoon sànq raqm mi 116 la ci Sunan Tirmisi bu dee bii raqm bi 117 la moo ca topp kon boobu lu mu wax te muy xadis bi xadis Sulaymaan ibn Yasaar mu jële ci Aysa ba tey moo xam ne annaha ghasalat maniyyan min sawbi rasulillah sallallahu alayhi wasallam daa raxas mani bu taq ci yére bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey Tirmisi tekki na hada xadisun xasanun saxiix kon ba tey am na xadis mooy itam bu wane man yi dañ koy raxas léegi nag fii boo demee ci taqiq masaayil xilaaf ci taqiq ba dañ lay won ne xadis bi wax ne Aysa daana fark man yi mooy daana xeet man yi bu taq ci mbubbu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xadis boo ne Aysa daana ko raxas dañoo wax ne du wuute Maliki yooyu jàpp ne kon Maliki dañuy jàpp ne loola amul taarut fark gi ak raxas gi ñoom dañuy jàpp raxas gi xalal wujub la jàpp ne raxas gi xalal wujub la fark gi ñooy jàpp ne fark ahadis yi ko tekkale gaaralul ba xam man ni sobalul du sobee donte yooyu am na yeneen ndax am na ci yow ne dafay salli fii nanga waaye bu ne Ibnu Arabi wax na ci wax yu dëgër damay bañ a audio bi gudd lool waaw ñoom xanaa bi lu ijtihaad jàpp ne ñaari xadis yi bi Aysa wane da ko daan fark bi mu ne da ko daan raxas gi xam ne istihbaab la loolu mooy ci seen dalil loolu lañ ko jàppe ngeen ne fark gi daana ko jullee Maalik yi jàppe raxas gi xalal wujub la fark gi mooy xalal istihbaab ba keroog nga tey julli ndax nag ñu xam leen rek du caagi ne najaasa yëpp benn laabalin képp la am muy raxas déedéet am na najaasa yoo xam ne loolu du ko laabal ndax ku ne xam ne bawlul jaariya ak bawlul xulaam boo demee ci Sahih Muslim noo bi bas na ci ay axwaal yu yaatoo bokku nu ñeen laabale bu dee xale bu góor bi nga xamee ne jotugut a lekk ñam ci soowam ndeyam rek lay nàmp am na ahadis yu wane ne bu tuuree ndox dañ ci sott ndox rek jàll jëru ñu koy fete ak di ko weñ ak def yëf bu dee jaariya na faaw ñu raxas ko lu tàqale loolu ndax soow me dañu kay najis la waaye lee moo koy laabal naka noonu ba tey ci ngirum Maalik mi gis nañ raw su dabba yi nga xam ne sobe la raw su dabba yi nga xam ne sobe la mooy neefare mbaam wala yu mel noonu bu fekkee sa tànk dafa tooy jaar ji bu dil ko waate ci suuf rek laab na al ard iza jaffat tahurat ba tey suuf am na ci xawlu yu dëgg wane ne bu fekkoon tey dañ cee saw ma ngi saw mi du jaageen pour mu daa faaw nga sotti ci ndox boo ko bàyyi ba suuf si ba wow ba noyaat ba jaxase ko suuf ba tey laab na te mooy ndox jaaru ca kon nag ahadis yi ñëw it wane ne mën yi mën na ko fark képp tekku ne mën yu di sobe mën naa saxal ne sobe la waaye fark mën na koo dindi bu fekkee dafa andi ko am ñu jàpp ne sax bu tuutee loolu lay doon masal bëri ay coow daal bëgguma cee dugg loolu détails yi di gën a bëri waaye bu amoon ak feextu dina di aqwaal yi ci am yëpp wax dëgg yàlla ndax Maalik yi ne sobe la teguñ ko ci dafa am nazar ab asar boole bi xanaa afasi noonu Ibnu Arabi indi dafa ma koy bañ a tudd yi fi gudd rek waaye ñeente ko ci am yëpp mooy xawlu Ahmad
bi gën a siiw ci mazhab te mooy ne taaxir la ak xawlu bi nga xam ne marjuux la beneen najis la ci ñoom seen mazhab ñoom marjuux la fa beneen najis la mu dëpp ko Maalik seen mazhab moom loolu rek fa am mazhab Maalik la mel amuñ xilaaf ci ne man yu najis taaxir najis la amuñ xilaaf ci ne it bu wow ba ak bu tooy ba ñooy am ndox rek ko mën a laabal la yem xilaaf ko mooy illatu najaasati lan mu ko def sobe loolu am na ci ay wax yu bëree bëri boo demee ci kii lañ ko ci fekk laa hawla wala quwwata illa billah lawaami'ud durar fi hatki asraari muxtasar danga ci fekk axbaar yu xelaat yu bëri yoo xam ne tudd nañ ko fa audio bi daal lañ gudd waaye ci gàttal daal li tax ba def audio bi nii du leeral man ni sobe du sobe mooy kii wax ci vidéo boobu daal docteur boobu man ne maa ngi ko doon yalwaan masala bu mel nii nga xam ne du muxaalafatu nas amu ci wuute texte amu ci ijtihaadun la ala nassi wala fi nassi ab texte dafa ñëw ki ijtihaad génne ci ki ijtihaad génne ci lee waaw ndax am na benn asar bu ñëw boo xam ne fekkoon wér na xadis boobu fekkoon wér na day xas mu nisaax bi te mooy boo xam ne dafa am na ko xam ne daf ko ne yéen sax daf ko ne ci wifqan li maa warat fil xadis da ko ne mani boobu ngay wax ak say taflit ak say ñandaxit ñooy am man ngoo jënd rek ngeen ne comme service bàyyi ko siir waaye bokk te bàyyi jiw ak dara newu ci waaye xadis boobu wax dëgg yàlla ñoom liñ saxal mooy du marfu mawquuf la ibnu Abbas ku ne xam ne naka def loolu doon gis yi nam tana xawlu saxaabi lay sa xujjatan kat bu fekkee da wuute da ca am diggam ak yeneen saxaabi yi ñaanaa xawlu saxaabi xujja sax mooy idan farada bihi wala boog idan lam yanfarid bihi wéetu ca yeneen saxaabi yi loolu lañ wax waaye xawlu saxaabi in farada bihi wa xaalafahu gayruhu min as-saxaabati huna xawlu saxaabi lay sa xujjatan moo jëlee ko mawquuf comme noonu loolu am na yeneen ci ziyaadatu siqate yu mel ne bëgguma dugg ci détail yu daal li may yalwaan daal mooy képp ko xam yaa ngi wax ci diine xamal ne ak koo mën a doon lu sa xam-xam bari ak lu sa xam-xam néew lu sa ragal yàlla yaatu ak lu mu woyof lu mu xat-xat am nañu yàllay nattu masala bu am la nga ca wax rek la ñu jàpp ngir yàlla nag kon jikrul xilaaf ay waay ak mën a yaatal diine ak mën a dimbali diine bu dee masala boo xam ne daa ñëw wax maay wax ci te maatay amu ca mooy wuuteeg nas zaahiru nas ku wuuteeg moom waaye am nas dikk kay nga ne wér na ma ne wér na waaye nii nga ko dégge ma kee nag nee la ko dégge te ñaan lépp doon ay ma yoo xam ne wasalu ila darajatil ijtihaad kii ne nii laa déggee kee ne nii laa déggee kaa ne nii laa déggee damaa jàpp la dig maandu mooy nga tudd xilaafaat yooyu yëpp pour mu leer ñi dégg ci yow mën a am saqaafu bu wóor ci fiqhul islam yi xam masaayil ak ni mu demee waaye maanaam it saxatu sadr yaatu dënn ba bu nit defee loo xamutoon nit nga mën a teey doo ko bodd doo ko gedd doo ko sànni doo ko jam doo ko tabdiix doo ko takfiir da ngay xam ne rek li mu wax kat diw daa ita diw ijtihaad fekkoon ab texte la nag bu dikk nekk nassun sarixun saxiix wax dëgg yàlla ku wuteeg moom sax xilaaf boo sañ boo bañ a tudd bu la neexee donte man la ma gis mooy da nga ko war a tudd sax da nga ko war a tudd ndax xadis mawdu xam sax dégg kii gis musala bu dee jaa xadis mawdu mais li tere mooy nga tudd ko te taqiboo ci wane ne mawdu la waaw loolu la ñuy bañ loolu rek lañuy bañ waaye am maa ngi di ko tudd war ne mawdu la loolu mooy li yàlla kon daal ci ko xilaaf daal lu yàlla la wax dëgg yàlla ci diggante yi audio baa ngi gudd maa ngi jégalu asalaamaaleykum wa barakaatu defe naa docteur Ahmed loolu li muy wax nii ci man nii sobe la ak lu sobe loolu defe naa ma nga ci téere yi nit ñi maanaam borom xam-xam yi werante ci ba sonn dafa nekk lu bees moom jàngkat yëpp xam nañ ne borom xam-xam yi dañ cee wóote ñu ne sobe la ak ñi wax du sobe même ñi wax ne du sobe tamit ñoom dañoo wax ne même bu génnee ci nit ki day sangu maanaam balaa julli waaw am na lu wax tamit ci ne man ni jëloon bind doomu aadama loolu nag boroom xam-xam misti ni moom maanaam dàq nañ loolu na man ni ci boppam ci leen bind nit waaw xayawaan na mën a wiya ci la nit sosoo maanaam man ni ci boppam am na xayawaan bu àndal xayawaan boobu rek ci la nit sosoo nekkul ndox mi ci boppam waaw mook ndoxee ànd nag moom daal boo yëlee fiq yi bari na coow lool waaye bu dee mazhab Maalik daal ñoom lañ ci wax mooy sobe la man nii sobe la waaw
te seen wax boobu nag ñoom dëgër na lool tekkiwul ne man yu moo bind nit man yu bi ngay gis ndox mu far moomu waaw du moo bind nit waaye la bind nit daanaka la nit di sosoo bët sax mënu kaa gis moom ne xayawaanal ma ne wiya waaw xayawaan la buy ci xam-xam médecine sax wax nañu ne bokkut ak man yi fu ñuy jóge waaye nag ñooy daje nag waaw ñooy daje maanaam ndox man yi mooy la taxal xayawaan boobu pour mu mën a dem ci ku jigéen ki bu jote amee ba nit ki mën a sosu ñoom loolu la ñuy wax moo tax képp koo xam ne amul xayawaan man yi yooyu maanaam bu fekkee góor amu ko munta am doom waaw moo tax ma soxla daal seen wax bi dëgër na lool moom ci ne man ñu sowe la te mooy ndox moom ñu xam gis ko bokkut ak di bind nit nag. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi waa kay sëñ bàcc daa mel ne gis naa vidéo ba mun a yónnee noonu waaw gis naa tamit ngóor si lam ciy wax waaye faaw ñu xam ne nag ñoom nag moom dañoo bokkal ngir ñun ñu ngi ci ngir imam Malik ñoom ñu ngi ci ngirub Ahmad ibnu Hanbal moo tax nag faaw ñu am ay wute léeg-léeg nag mën naa wax lu la jaaxal lool ndax day wuteeg la nga xamoon waaye nag soo demee ci ngir gam bokk da ngay fekk ñoom itam wala li ëpp ci borom xam-xam yi ci seen ngir googu loolu la ñu wax bu dee man yu ndax dafa laab wala sobe la loolu borom xam-xam yi dañ cee wuute ci ñetti wax ju njëkk ji mooy sobe la nekk tuur ndox dañ ko war a raxas moo xam bu tooy la wala bu wow la bu taqee ci yaram wala ci yëre dañ ko war a raxas lii mooy waxi Malik ñun ngirum Imaam Malik gi ne lii la xam boo demee ci sarxu Muxtasar Xaliil lil Xarashi yi da nga ko fekk mu ne man yu bu jógee ci doomu aadama sobe la ci lu amul benn lënt waaye loolu mooy benn wax ji te ñun mooy ngir gi ñu nekk muy ngirum Imaam Malik bu dee ñaareelu wax ja nag mooy man yu sobe la waaye soo woowee nag boo ko wokkee rek kii ko mu dañ loolu mooy mashabul xanafiya boo demee ci al inaaya sarhul hidaaya da nga fekk mu naan man yu sobe la dañ ko war a raxas bu fekkee dafa tooy waaye bu fekkee nag dafa wow rek boo ko kiyee rek acca fihil alfarko ñu sukkandiku ci muslim lim solo jëlee ko ci Aysa na yonent bi kaana yaxsul man yi daana raxas loolu gën a dem di julli sol yëre boobu man maa ngi gis jeexantalu raxas boobu ak li daara xuddi net li jëlee ko ci Aïcha radiyallahu anha mu ne daana ko mel ne lu ko wokk bu fekkee lu wow la akkati ko noonu ba mu daj bu fekkee nag lu tooy la mu raxas ko kon loolu mooy ñaareelu wax ji bu dee bu tooy dañ koy raxas sobe la bu dee bu woowee nag moom boo ko kii rek mu dañ boo ko far ko rek mu dañ ñetteelu wax ji nag mooy man yu lu laab la waaye nag lu salte la mel ne ñandaxit ak xaxtani ko rek wala tiflit lii nag mooy mazhabu saafi yi ak xanabila te njort naa ne kii doon wax ci vidéo bi ay sëriñam muy waa Sondi ñoom ñu ngi ci mazhabu Ahmad ibnu Hanbal ñu bokk ci ay xanabila yi kon imaamu Saafi wax ne ci al ummu man yu du sobe lu mel noonu dañ ko fekk ci Muxtasarul Xaraqi lil xanaabila ñu tegtaloo ci waxee Aysa ne yent bi daanaka kii ci yéreem su paree julli ci loolu xadis la boo xam ne muttafaqun alayhi la mu ne bu fekkoon ne nag dafa nekk sobe ñoom foofu lañ sukkandiku bu fekkoon dafa nekk sobe kon du wér mu di ciy jullee lu dul da ko raxas yéen yu mel ne nekk yéen yi nga xam ne ay sobe lañ kon ñoom xanaabila yi loolu la gis moo tax ngir gi mu bokk loolu la gis moo tax loolu la mën a gis kon nañuy bàyyi xel ay fataawaam ñu xam ne ñoo moom bokkuñu ngir kon li muy wax concerne ñu wala muy wax na xëy na ci ngiram la kon mi ngi noonu kon ñoom lañ jàpp
lañ jàpp ñoom Hanaabila yi mooy mani yu lu laab la waaye mustaqsir la ngir imaam Ahmad lam solo ci musnadam ci sanad bu wér jële ko ci Aïsa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu mu ko waxee wax naa ko léegi du jar mu ci dugaat kon lii rek mooy li ma ci doon leeral rek ñu xam ne daal ñetti wax am na ci moom la mu wax nag moom kii wax ci vidéo bi ci ngirum Ahmad ibn Hanbal loolu la waaye nag bu dee ci ñun ngir gi ci nekk nii tëgg mu gën a yaatu fii ci Sénégal Imam Malik lañ kii moom da ko jàppee sobe wallahu taala alam. léegi xam nga loolu laa lay wax ne la booy wax ci surtout nag docteur koo xam ne moom kilifa nga ci wàll yi booy def benn fatwa war ngaa bàyyi xel nag ñeen nañ tamit waaye mel ni benn leneen amul moom ni nga ko waxee ni day mel daa leneen dafa amul xam nga loolu xoroma loolu maanaam surtout boo doon ko gone bu wax fatwa sax nga ne wax nga xam ne moom moo xaj na maanaam yow la nga jàng rek day kii tayit maanaam am na yeneen xadis yoo xam ne yonent bi alayhi salaam soxna Aïsa radiyallahu anha di wax ne yonent bi alayhi salaam daana ko raxas léegi gën ngir yi boo dee xool ñeenti ngir yi gën a siiw doon li ngir yi moo ëpp nañ loolu dañ ci wut ñaari ñii dañuy wax lii sobe la ñaari ñee ne du sobe même ñi ne du sobe sax da ngay gis ñu naan ñi yoo xam ne la gën a lëng la gën mooy raxas pour dindi kii gis naa ñoo xam duñ bokkuñ ci ngirum ñi ne duñ sobe la sax waaye dañ naan la gën a lëng mooy raxas boo raxasee rek génn ci wutal loolu boo raxasee génn ci wutal ñii ne nañ dañ ko raxas la ñii raxas ñii ne saltara nangam boo raxasee dindi génn ci wutal waaw kon kay même loolu sax waroon na ko mën a laaj waaye nit ñi boo raxasee yow bu raxasee gën a wóor waaw yooyu yëpp suñu daa war a tayit moom tayit maanaam boo ko waxee loxo dara génn ñi naan boo ko waxee loxo dara génn mel ne daa doon masala mu bees ma bismillah moo xam ne nit ñi duñ ko xam masala moo xam ne xanaa nga jamono yonent bi alayhi salaam ba léegi ñu ci warante masala ñu beesut bañ naan bam naan boo ko waxee loxo dara génn bismillah mbokk yi abonné leen ci seen chaîne Xalimak Yaqin TV ngir man di jot ci taalif yu am solo yii saay su nekk ak seen mbokku Serigne Bathie Touré moo leen di baaxe ay taalif yu ama am solo si xew-xewu dina ji waaye nag rawatina si njàngaleem Serigne Touba Xadim Rasoul ak njabootam gu tedd gile bësal ci bouton bi ñu bind s'abonner activer cloche bi sur toutes les notifications bu ko defee bépp vidéo buñ dugal nga mën cee jot ci sens yi